waaw soxna si ne mi ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ne mi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp di leen ziyaara. ne di ci jiital waajuram sëriñ Mansour Ka. ne sëriñ Mansour di bàyyi di nijaay. sëriñ Mansour soxna si ne mi ngi jël nuyoo yépp di ko teg sa loxo nga joxal ñu ko mboolem dawaayir yi. ne koskaas action daara ji ab naa wa xadarati tijaani ak daaira nixmati daairatul kiram taaqi daairatul muxtafin ne ak daaira mustarshidin wal mustarshidaati ne mi ngi ci nuyu bu baax sunu bàyyi sëriñ Badara Ndiaye ne bi nga xam ni moom moo leen fi teewal. ne alxaaji Abdou Aziz Diop soxna si ne mi ngi lay nuyu bu baax. ne di ma nuyu man mi Abdou Fati bu baax. ne di sunu nijaay di sunu sëriñ. ne alxaaji Babacar Sène soxna si ne mi ngi lay nuyu bu baax. ne di rafetlu nag seen taxawaay. ne di sant bu baax Serigne Cheikh Samb. ne Serigne Cheikh soxna si ne mi ngi gis taxawaay bi nga am ci sunu yaay yu tedd yii. ne yàlla na leen yàlla fay amin. ne mi ngi nuyu nag parrain bi Cheikh Ahmed Tidiane Tambédou. ne ak délégation bi nga xam ne ñoom la fi yebal yépp ñi ngi leen di sant bu baax. ne di nuyu nag sunu yaay Adja soxna Aminte Ñang. ne Adja Aminta soxna si ne mi ngi jël nuyoo bi teg ko sa loxo mboolem présidente bu nekk ci département bi nga tegal ko ko ci loxoom. ne Sali wala Somone ñoom ñëpp teewoon nañu fi. ne macha allah mi ngi kontaan bu baax ci seen taxawaay. ne di nuy bàjjanam yaayam Adja Ndey Wali Mata Diop moom mi nga xam ni mooy marraine bés bii. ne li ci ëpp solo nag ne moom Adja Ndey Wali digganteem ak sunu ay waajur. ne waxul sax fondation bi de. ne moom Adja Ndey Wali ak ay waajuram démb la woon. ne nag Adja Ndey ñi ngi lay sant bu baax. ne bari na fii ay programme yoo xam ne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha dafa doon ñëw ànd ak waajuram soxna Asiyatu Si radiyallahu anha. ne këram la ñuy wàcc. ne fa la ñuy préparé woo àndandoo nag ak moom. ne nekk ci tournée yi nekk ci conférence yi. ne li muy wax nag ci mustarshidin bu démb lay wax nag. ne kon Adja Ndey Wali moom bàjjan la yaay la. ne di nuyu nag sëtu maam faa wadd wele yi. sët yi ani Mansour Mbeng Pafal kaay leen yéen ñëpp kaay leen toog nii. toog leen nii ci basan bi jàkkaarloo ak soxna toog leen ci kaw basan bu leen toog suuf. aca jigéen ñi kaay leen toog nii wuy seen bàjjen toog leen nii waaw toog leen nii. déedéet toog leen ci kaw basan yi waaw kay seen jàllaaba yu rafet yi bu leen toog ci suuf. soxna si mu ni sëtu maam Fawade di wele yii. ne sunu ay frère lañu ak sunu ay sœur. ne ñu bokk ak ñoom lépp. bokk ak ñoom génération. ne sunu yaay yu baax yii uuf ñu.
ñu nekk sunu ay kilifa ne lii du mouvement à part ne du lu bees de ne lii daal choc de génération la du choc de génération ne bëggul moom mu surtout moom Fawade Wele yi nit ñi di ci am gis-gis ci wuutale boo am ak fondation bi déedéet ne bu ñu doon wax daal ci lu jëm ci yëfi njaayeen ak jóobeen dañ naan cere ak soow wala ñu ni mburu ak beurre loolu Mansour Mbengue mi ak Pape Fall dañ ko comprendre ne kon daal yéen sët yi soxna si ne mi ngi leen di ñaax di leen ñaan ne ngeen ànd ñëw bootu uufu ci seen ginnaaw yaayu tedd yi ak seen baayu tedd yi ne ñi nekk ci fondation bi yépp nag ne ñoom soxna yi ku leen gis xam ni seen taxawaay sonn nañu lool ci waar wi ne nag ñu am kóllëre lool ñu nekk fi démb tey soog a ñëw ne ñu nekkoon ak waajuram soxna Asiyatu radiyallahu anha ne ba soxna Asiyatu génn àddina ñoom ñu gën a beesalaat seen pas-pas ak seen kóllëre ak seen ndëgërlooy ne lépp loo xam ne soxna Asi waxoon na ko ñoom ñu taxaw ci ne taxaw itam ci lépp loo xam ne maam Fawade Wele taxawoon nañ ci ne ngeen yëg ni fondation bii soxna maam Fawade Wele moo ci jox ndigal sëtam soxna Asiyatu mu ni ko soxna si jógal nga liggéeyal ma ne baatu liggéeyal ma nag dafa am dégg-dégg buñ ko war a dégg ne mag ñii li ñu am ëmb ko ci seen xol ñoom bu ñu sañoon takk seen ndigg def nañu daan def nekk ci tool yi nekk ci waar wi nekk ci tarbiyewu waaye bari na loo xam ne ñi ngi koy yéene ne yéen ndaw ñii jeunesse bii yéen a ko mën a mottali ne ngeen ñëw nag dar seen waajur yi ne ngeen mérito nag tur wii fexe leen ba mérité ko ba ñëpp teg seen bët ne buñ ne sëtu maam Fawade Wele kuñ ko wax rek sa xel am na fu mu jëm ci soxna sa taxawaayam yéen fexe leen nag ba buñ leen tuddee rek ñëpp seen xel jëm ci loolu ne ndax soxna maam Fawade Wele mooy waajuru maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ne ku ci dem gaaya ne nga gis bërëb ba soxna sa tëdd ne boo demee daa fa fekk benn xeer ca bopp ba moom soxna soosu xeer woowu la daan toog ci dex gi di fóotal ndongo yi seen yére mooy ndongo yi nga xam ne ñoo doon jàng ci daara ja ne daal te xoolal kóllëre ni mu amee solo kóllëre bi mu amoon ak xeer woowu mu daan toog ne déedéet daawul def bu teyee mu toog fii bu subaa mu toog moom daal bu ñëwee di fóot rek ci xeer wi lay toog ne keroog bi mu génnee àddina moom soxna soosu xeer wi moom moo doon bërëng boppam ne ba dem fa ñu ko denc ci bàmmeelam xeer ba ñëw ba ca bopp ba toog foofu moom ngir kóllëre ne ngir kóllëre googu aj Mansour Pape Fall yéen a ngi may dégg soxna yéen a ngi may dégg dégg ngeen li soxna si wax nee na kóllëre boobu fexe leen ba sàmm ko seen diggante ak seen maam yi toog ne fii daal amul ñaar amul ñett lépp benn la ne te nag gis nañu moom soxna si ak ñi mu àndal ñépp ni mu leen coiffé uuf leen ne bàjjan Aminta ak ñi mu àndal ne bi nga xamante ni ñi ngi xalaat lii ne dañu gis lu mel ni Pikine moom mi bi mu gënee nekk tut tànk ne boobu soxna Asiyatu mi ngi téye fondation bi
ne soxna Asi xool moom mii soxna si ñi mu bokkal génération mu leen yéen dama bëgg nag ngeen former daaira Maam Fa Wade Wele ne moom soxna si ne ñooñee la màgg ndool ne ñoom fu ñu toll nii dañuy def ay daayira ci kër ga ci kër Sëriñ Mansour borom daara yi ne ba dimanche bii ginnaaw suba incha allahu ne ñooñu sosoon fondation boobu ci daayira boobu soxna si waxoon leen dañ ne ko dañuy ñëw ci kër gi ñu nit ñu def suñu grande ménage su ngoonee nag ñu bokk defaat daayira ne te loolu ne loolu kat mbokk yi war naa mën a am fii ci Mbuur gii ne yéen a ngi dégg jàkka yi ak jumaa yi ak kër kilifa yu tedd yi nekk fii ci Mbuur waxuñu rek ku sant si de ne sunu waa kër maam Thierno Mouhamadou Mansour Baro ne ak surafaawu sëtu yenent bi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Mbuur ak képp koo xam ni mu xaddamu Cheikh Sidi Hadj Malick nga nekk fii ci biir Mbuur ne daal yéen sëti comme ni mu ko waxee léeg-léeg ñu dem seeti ñooñu ziyaare leen bu ñu amee sax bale bu ñu fay bale wala lu ñu fay fobeere ñu def ko sunu tarbiya te lépp luñ ci nar a def ñun ñëpp ñu ànd waxtaan ci ñëw tàggu ci ndigal soxna Aminta insha allahu taala ne soxna si daal nee na ngeen yëg ni moom xolam dafa sedd ne yàlla xam na ni mi ngi jóge ci ay tournée fan yëpp ñu ngi woon ca Mboro laata loolu ñu ngi woon Jolof ne tey ñu ngi nii waajal ay tournée jëm Touba ne insha allahu taala ci semaine bii di ñëw ak dëkk yi ko wër yëpp ne Mbuur nag ne moom mii xam na ni Mbuur dañ koo bëgg safoo ko ne moom it mu jëlaat cofeel googu delloo leen ko sopp leen bëgg leen waaye kon yéen waa Mbuur loo leen nekk lu ne ñun ñu ngi ci ne bi ñuy xalaat lu mel nii dañ ci waxtaan ak présidente yëpp yi nekk ci fondation bi waaye waa Mbuur nag ñoom ñoo njëkk a def acte bii keroog ba ñu ñëwee ngiriñ ci tool yi ne keroog xale yaa ngi ni ñoo ko teeru def seeni lakos jigéen ñi def seeni jàllaabe teertu leen ne loolu day firndeel ni pas-pas yi mag ñi am ne loolee lañu nampatal seen doom yi ne pas-pas nag ku ko amul doo dem fenn ne dafa mel ni baat bi dañ ko bamtu ñaari yoon paas ne ko amul paas doo jënd carburant ah kay doo yéeg ci car rapide doo yéeg taxi ne kon daal loolu li muy tekki daal mooy ku amul pas-pas moom doo dem fenn ne ku amul paas doo dem fenn léeg-léeg nga dégg ku ni sama paas dafa jeex ne mooy paas connexion yooyu ñuy jënd ci téléphone yi connexion boobu mooy pas-pas bi ci zahir ak ci baatin ne boo demee ba ci football sax ne football bi bu amul paas ah waaye xam nga ni soxna si day seetaan Real ak Barça de bi du dugg wallahi ndeysaan xayaan ku dégg séeréer waaw comprendre nañ maanaam yow boo doon professeur classe bi yëpp comprendre nañ macha allah ne football daal bu amatul paas tuddatul football ne loolu boo ko doon misaal ne pour bii bi mën a gaaw dugg ne faw kii jël bal bi am jóob indi njaay ne kii jox kii jox kii ne kii paas ki ñu dugal bii bi mu dem waaw bii Maam Fa Wade Wele jeex na ne loolu ne mooy maillage li tubaab di wax mooy li maam Serigne Babacar Sy waxoon ne ànd ndawi kese doyuñu ma waaye ànd magu kese doyuñu ma ne daal mbokk yi nañu ànd jàppalante
ne ñu sagal siggil sunu maam Faa Wade Wele ci biir ak ci biti ne daal wax dëgg yàlla mi ngi sant bu baax ne di sant soxna Caari Jaañ mii ne moom mooy présidente fédérale bu Pikine ne biir Pikine soo fa duggee am na lu ëpp fukki cellule moom mii mooy seen présidente ne soxna Fat Lay Diop mii dend ak moom mooy présidente Cambérène ne yaayam di présidente cellule bu Kolda ne soxna si ñu ngi lay sant bu baax soxna Aminta Seck mii moom it présidente la ca Pikine di ko am taxawaay ne macha allah ñoom ñoo représenté soxna Astou Touré ne tey programme yi dafa xaw a bari waaye moom daal dafa bàyyi ñëpp ñëw Mbuur ne jël délégation yi mu ni ñoom soxna Astou yéen dem leen ngeen teewal ma waaye man moom Mbuur laa jëm ne ba ci soxna Ndaxte Sarr mi ngi leen di nuyu ma nga ba cene ba di ñu teewal foofu waaye ñun nag Mbuur moo ñu bëgg Mbuur kon nag tabaarakallaahu ne soxna si ne mi ngi jéggalu ci kaddu yi ne kaddu yi wallaay lépp baax na boo doon wax fii ba minuit kenn du jóg ne lépp mbégte la ne Cheikh Seydi Aboubacar Diop mii toog di filmer nii mooy chargé de communication de la fondation ne di wax ni lépp loo xam ne dañ koy def itam ne incha allah bu jotee ci image yi ne bokk ci coordination bi dina ko gën a mën a yaatal fépp incha allah ne ba ca Italie télévision bërki démb ne Serigne Cheikh Tidiane mi ngi koy wax léegi moom mi ngi ca demoon macha allah wéttaliwaale soxna Awa Ñang di présidente fondation Mame Faa Wade Wele foofu ca Italie ci télévision ne jóge Suisse ne diaspora bépp cellule bu fa nekk Italie France ak Espagne ñoom ñëpp déplacé wu nañ ñëw ànd ak seen càmmiñ Cheikh Ahmad Tidiane représenté foofu nag fondation ba kon Mame Faa Wade Wele ne moom daal ku international la ñun ñëpp nañu takku ne nekk ci terrain bi bàyyi détail bàyyi parparloo ne lépp lu ñu nar a tardeel ñu bokk ndey bokk bàyyi ne xam ni liggéey lu ñu sunu bopp Mame Faa Wade Wele la ñuy liggéey asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf si